ndeysaan ma sëñ ma fi indil benn aja da doon lox ba mujj gi ma ne nañ ko bàyyi si suuf man maa mujjee wàcc fekk gan yi ngi fi bëri ma ne leen ñu may ma mën a wàcc xool ko ndax rhumatisme bu métti man xamoon naa ne dana jàpp di métti waaye àggul woon point boobu nii la doon def waaw ma jox ko garabu rhumatisme ak garabu luy dindi lox ni allahu min asabaahi kaydal xalaahi ila rawa tahkukumun zakikatun kulukluki kalaki tahit kawkabi ya rabbi nuuran wa bahjatan mahal dahri wa ayyaamu ya nuuru jaljalat. salaamaaleykum ñu ñëwaat ci suñu beneen émission xam-xam les grands secrets di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah suñu adresse nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud numéro téléphone yi nekk nii muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñuy wax ne képp ko xam ne soxla nga ñu mun nga ñëwoo si ñaari numéro yooyu incha allah dinañ la tegtal ba nga ñëw si biir kër gi sëñ bi ñu bëggoon waxtaanee rek tey mbirum rhumatisme feebar bi nga xam ne ni seddaay bi mu ngi sonal ñu bëri ñu bëggoon daal waxtaan si ak ay secret yoo xam ne mun nga. ndeysaan ma sëñ ma fi indil benn aja da doon lox ba mujj gi ma ne nañ ko bàyyi si suuf man maa mujjee wàcc fekk gan yi ngi fi bëri ma ne leen ñu may ma mën a wàcc xool ko ndax rhumatisme bu métti man xamoon naa ne dana jàpp di métti waaye àggul woon point boobu nii la doon def waaw ma jox ko garabu rhumatisme ak garabu luy dindi lox mag ñi daan ko jox nit mu koy jëfandikoo lox di ko bàyyi moom buy fanaan rek boo xëyee suba bàyyi lox bi waaw dégg nga ba ni muy wéree di bàyyi di lox ba noppi rhumatisme bi bàyyi ko loolu rhumatisme nag feebar boo xam ne la nit ñi man damaa jàpp ne dañ koo desee miin loolu léeg-léeg nga gis koo xam ne arthrose day amee ne dafa amee rhumatisme fekk déedéet garabu arthrose bi mooy bii ñuy joxe si kër gi dégg nga bu fekkee tey bii ki nga xam ne dafa amee arthrose ak nu ko mën a jàppoo bu jëfandikoo bii day wér waaw moo xam daf ko jiinum ngelaw ak ndaxte bii composé nañ ko aaya yoo xam ne lu mu fekk ci yow ci wàllum rhumatisme ak arthrose da koy dindi ba mu set dégg moom dafa gaaw lool si arthrose maanaam rhumatisme wàllum arthrose da koy dindi ak yax yoo xam ne day jàpp ci pooj bi ndax arthrose fii lay jàppee jëm ci suuf di ko metti léeg-léeg nga gis koo xam danaan dafa mel sama suuf tànk bi dafa am lu fa jàpp dégg nga fekk loolu xeetu arthrose dégg yooyu dafa doon feebar yoo xam ne dafay am te léegi dafa bëri surtout ak seddaay bii ju nekk waaw wàllum rhumatisme dafa sonal te léegi da ngay gis koo xam ne du doon mag sax rhumatisme sonal ko dégg nga te am na lu ma maye woon waaye daa ko mayewaat waaw bu fekkee rhumatisme dafa sonal borom loolu sax jàpp ko te mu doon mbir moo xam ni te na ko bàyyi na wuuti ji gëlee su bëy mu boolee ko mu neefere gëlee mu ruyel ko ba mu ruy mu def ko ci diwo boole lépp pénance mu diw ci mboole mi cëram balaa moo tëdd baax na ci de baax na ci torop sax graisse su bëy waaw graisse su bëy baax na ci torop ay neefere gëléem jeex na baax na ci torop dégg nga wala mu ut laurier 270 xobu laurier moom lay ut 270 xobu laurier moom lay ut bu ko amee mu daal di ut laaj 123 doomu laaj mu ut ko mbaa 123 la ci ut wala mu wut ci 100 ci 106 doomu laaj waaw bu ko amee 123 wala 106 wala 106 bu mu ci am baax na su ko defee mu jël loolu baxal ko ba mu bax bu ko baxalee ba mu bax mu simmeeku bu simmeekoo da koy njëkk a suut ci mboolee mi cëram saxaar si dugg ci bopp bi dugg ci suufam dégg nga bu paree mu jël ndox mu sangoo ko mu bàyyee ba mu sedd ba mu xaw a nugg tuuti mu sangoo ko waaye njëlbeen bi bu ko waxalee ba mu baax na ko suut ci mboolee mi cëram ba noppi mu sangoo ko bu fekkee arthrose boo xam ne dafa mel ni lu ànd ak ngelaw seytaane xam ne tar na lool ci borom daf koy bàyyi rhumatisme waaw rhumatisme boo xam ne tar na lool ci borom daf koy bàyyi
même ataloos sax daf la ciy dafa dimbali si dimbali waaw. dégg nga daf lay bàyyi dégg dañoo nga nduróo seddaay ñoom ñaar. boobu moom yàlla mën na la ci suturaal ba mbiri bàyyi bu baax a baax ndeysaan mosoon naa fee joxe benn mu ne bineegar ku ko jëlal ndox bu tàng nga koy raxasee fii ataloos bi jàpp ba ci suuf soo paree nga laxas kook sarbet benn meer def ko ne ba mu ko defee la ko bàyyi dégg nga kon dafa am solo waaw bineegar bu weex bi waaw. dégg nga day dugg ci biir yax yi day dugg ci biir deret ji dugg ci biir yax yi vinaigre ak dégg ndox mu tàng. waaw ak ndox mu tàng tey karité xorom yi noonu la ci baaxee karité xorom nii nga jël ko mélange ko boole ko ba mu ruy nii tàng karité ba mu ruy jël xorom def ci jaxase ba mu jaxasoo nga diw ko foo xam tey dafay métti si wàllum arthrose day bàyyi dégg nga dafa am yoo xam ni yu sew la yu ci gaaw lool ci wàllum arthrose karaw nii sa karaw bopp boo ko jëlee nii wat ko ba su alxamis nga boole ko sungufu caxan nga suuru ci dafay dindi arthrose te day ubbi say bunt ndax sungufu caxan képp ku ko booleeg sa karaw suuroo ko boo génnee wuti da ngay am toog bu caxati noonu la ci mel waaw kon nag waaye rhumatisme bi dafay dem ba day dem ba day jaxasoo ko deret bi ba mu ëpp bu am doole. rhumatisme boo xam ne dafa bëri. dafa dem ba am doole loo boo xam ne dépassé na yenn limites yi kooku moom. lan nga ñu cadre hôpital bu demee ba yow jaaxle lu jaaxal hôpital yóbbu ko ci fajum olof. waaw waaye nag ci fajum olof ña xam fajum olof. moo ci dégg nga kookee bëri na solution yi ñu ci mën a def. waaw dégg nga am na garab yoo xam ne moom lépp luy wàllum yax du ko jaarale yoon. waaw yooyu nag du lépp la ñuy wax gis nga ban bu weex bi képp ku koy jëfandikoo jël ban bu weex bi def ko sa taatu butéel fexeel ñu jàngale ci salaamun xawlan min rabbillahi 313 nga jël loolu def ko sa ndox naan ban bi du da nga koy naanaale da nga koy teg ba ban bi wàcc si suuf xeeru ban bi da nga koy bàyyi mu wàcc ndox moom génnee ci ban bi nga koy naan nga xool dana la faj ba nga wér te ban boobu noonu boo ko jëlee tay ko ci yax boo xam ne dafa damm woon di yëngu seddaay wallaay day wér tay ko ci rek nga bàyyi ko noonu waaw salaamun xawlan min rabbillahi nga ci jàng 313 tay ko ci nga xool daf koy faj bu mu wér te doo xam lan la tey bu fekkee nit ki tey arthrose bi sonal na ko sonal gu metti lool neefere xaj ak neefere mbaam ngoon ko dara mën na ko ci dañ naan jullit du ko suur waaye bu fekkee feebar ma Sénégal moo nag xaree waxee waaw te ndeysaan man dama bëri li ma xam mbaamu sëf wala mbaamu àll mbaamu sëf mbaam sëf man damay bañ a wax boo waxee rek ñu teg la foo xam ne mooy loolu dëgg la waaw te dama bokk fu baax dégg nga waaye wàllum xam-xam beneen koo xam te dama ci xam yi faj xam nga ni leel dereetu mbaam xuux da koy faj waaw am nit ñoo xam ne dañuy jekk saay di leel yu normal waxuma sa leel la sa waay ba gi daw di sama leel technicien yow leelu leelu xam-xam la leelu xaalis kene nga tuddee leelu xaalis waxuma sam leel waaye daf koy faj dégg nga dinañ ko jëfandikoo incha allah mënoo ko jëfandikoo jullit nga waaw loolooy problème bi dégg nga te daf koy dindi dégg nga te mbirum mag la mag ñee ko wax dégg nga dama ko doon wax benn gone ma ne ko dama uti ji tàgg sarbet ma am lu ma la ci liggéeyal mu dem jàpp sarbet bi indil ma sarbet picc la dégg nga mu jàpp ko indil ma keroog génnee nañ ci loo xam ne moom dane ma lii xamu ko ci woon dëgg la waaw defal lii deret jooju moom deretam mën nga cee liggéey xam nga deret sobe la mën nga cee liggéey lu baree bari nga ko taxal ci bant am foo dugal bant bi kooku bàyyi la goo xam ne la ngay tiit dégg nga li ñu xam yàlla dafa dogal tey yu ci bari te xam-xam boo koy jàng dafay mel ni gumba guyu ratu gumba booy ratoo gisul day ratoo rek soo agsee ba sa kër mag ñi loolu la ñuy wax nga segg xool li nga xam ne mën nga ko jëfandikoo yow en tant que jullit nga jëfandikoo yi nga xam ne mënoo koo jëfandikoo sa diine da la koy aay nga tegal ko dégg nga comme xam-xam am na xam-xam xeetu xam-xam yoo xam ne da nga koy jàng ngir xam ko rek waaye doo ko jëfandikoo mukk dégg nga waaye nag day tax keneen du la ci nax waaw lu ci waay def rek nga xam ne kii fii la jëm ndax xam-xam loolu la yaatoo tey kakataar am na ay yoon yoo xam ne tey boo ko jàngalee nit mën na cee def loo xam ne tey su yàggee sax nit ñi tam ko waaw mën nga toog ak moom mu xonk coy nga toogalaata moom mu weex ter waaw dégg nga bu yàggee nit ñi tam ko te xeetu xam-xam la mën naa cee def loo xam ne tey boo ko sangoo képp koo xam ne mosoon na laa def njibar day génn ci ndox mi képp ku la ko mosoon def liggéey day génn ci ndox mi dégg nga xeetu xam-xam yooyu dafay nekk te moonte pourtant seetu rek laa koy defee jël seetu dëbb ko rek am lu ma jël ci kakataar bi boolee ko moom am fu ma ko fanaanal ci ngeer boolee jël loolu yëpp dagg ko dafa bëri yoon waaw bu ma ko liggéeyee ba pare nit ki bu sangoo day gis ki ko def liggéey
dégg nga waaw dama mës a def mooy jat googu ñuy def seet gi xam ni si ndox mi ngay sëgg di gis rawaan bi ma daal di koy defal benn gone mu sëgg di gis rawaan bi nii yaay ji dafa tiit pour moom mu ne xale bi koo gis mu ne ko benn paa moo ñëw wàccee si fas waaw dégg nga mooy jat gi nga xam ne boo ko defalee xale bi muy gis rawaan bi di seet di wax léegi nag muy laaj doom ji di wax lii rawaan bi mënul gisanteeg moom mais mën na gisanteeg xale bi dégg nga daaw 500 000 la ma fay waaw dégg nga kon du xaalis sax bëgg ma ko woon tëdd si émission waaye pour wax la ni yenn yi dafa am waaw am ñoo xam ne tey boo waxee waxu kéema boo ne aw jinne képp ñoom gëmuñu jinne mën na am waaw fekk ba dinañ dund ba dee duñ xam ni jinne am na waaw mais sa dund foofu la parce que yàlla dana si alxuraan nit ñi mënuñoo gis jinne yi mën nañoo gis nit ñi dégg nga waaw kon ñoom moo taxal nit ñi ci bañ waaye nag dafa am ñoo xam ne dañuy nit pilis waaw yàlla dafa ibbi seen kas bu xam parce que dafa bokk yàlla dafa maye waaw dafa maye dafa ibbi seen kas bu baax a baax lu mel ni daayiratul ihaatati tey jii mag ñi dañ naan daayira la boo xam ne tey jii rawxaani buñ fa àggee duñ yëngu waaw te nit ñi dañ fay àgg di yëngu rawaani buñ fa àggee dañ naan sëngéem ku yëngu ñu rekki sa garaat doo doonati dara mais nit ñi dañ fay àgg di yëngu nit la yàlla defal lu mu defalul kenn jërëjëf waaw yàlla baat jërëjëf mu ñuy rafetlu yi nga xam ne ni maye nga ko ñuy wax képp koo xam ne ni rek gis nga ni mu koy waxee soo ko mënee jëriñoo nga jëriñoo ko sinon rek su fekkee am na loo xam ne jafe-jafe mun nga ñëw woo ñun si suñu numéro yi wala nga ñëw fi rek ñu jox la garab gi wax la nan nga koy utiliser numéro téléphone yi moom moo nekk nii muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 adresse bi nekk fële ca cité Aliso bi nga xam ne moom moo nekk fële ci Golf Sud di leen jox rendez-vous suñu beneen émission xam-xam ni allahu min asabahi kaydal xalaahi illa rawa tahkukumun zakikatun kulukluki kalaki tahit kawkabi ya rabbi nuuran ya rabbi nuuran wa bahjadan mahal dar wa ayaamu ya nuuru jaljalat